SCS moo leen di jox seen sukkaru koor ay promo spécial yu ngeen munta am fenn ak Max Phone mobile Max 20S bu yàññi bi ci 6,6 pouces ñu la koy jox ak téléphone am bu yàññi bi nga xam ne dañ ko ciy boole ci 52 000 francs képp yemuñu foofu Max 30 Pro bi moo jël raw gàddu gi écran bi di 6,55 pouces ak mémoire bu yaatu loolu ci 32 giga RAM bi di 3 giga da ngay connecté ba sa xol sedd te batterie bi du wàcc rax ci dolli dinañ la joxaale AirPod original ci 59 500 francs dongo ak SCS mboolem téléphone bu ngeen bëgg am na fi ngeen mën ñu fekk Colobane ci centre commercial Touba Colobane 77 830 78 11 SCS Pikine 76 554 23 23 SCS moo leen di ñaanal koorug jàmm ak salaam. mbokk yi rawatina jigéen ñi ma ne jaaxle jeex na ak waa cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha andi leen ay produits yu am solo ci qualité yu baax original moo xam yow mi soxla woo ay diwu yaram lait de corps ma ne yaram wuy timpi tampa ak a jaxasoo noir et blanc jeex na fi tàkk ak waa cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha gamme boo bëgg am na fi ba ci ay type ay parfum yoo xam ne nag foo romb ñu geesu ndax xet gu neex am nañu ay diwu bopp sel de douce ma ne fàttewuñu bébé yi lu soxal bébé boo dikkee fekk ko fi tàmbalee ca kuus ak lu mu mën di doon ma ne suñuy effet de make-up nag fii rek la am ci cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ay pâte dentifrice waaye nag soxna yi am na yoo xam ne kenn du ko wax ci kaw da ngaa bëgg sa àllaaji beeg bagage si jigéen yaa ngi fii am nañu ay accessoire téléphone di yëngu ci wàllu transfert d'argent boo doxantoo tuuti fanweeri mètre da nga gis itam sunu assurance waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha gérant bi di Mohamed Ning ñoo ngi fii ci Colobane rue 41 angle 40 ma ne jokkoo leen ak cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha El Hadji Aslo ci 77 955 00 00 wala Soxna Jaara Sarr Mambuso ci 76 857 00 26 ak cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha daal genn bàjjen jaaxlee tut lépp a ngi fi. dal leen ak jàmm fii ci café Touba xéwal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di saaf café di ko wal di ko defar itam di ko jaay ngeen man faa am seen café Touba poudre wala doom li ko doore ci 100 kilos ba ci 50 kilos moo xam ay kilo ngeen soxla wala ay libre yemuñu ca ngir am nañu matériel sonorisation ba ci kon yéen ñi am xew te soxla matériel sonorisation jàppandi na fii ci café Touba xéwal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi nekk fii ci Touba Madiane ci mbaar yi gérant ba di Modou Café Baye Fall ngeen mën ko jot ci 76 392 68 57 mbokk yi ak waa tapisserie waa kër borom Sam di defar ay fauteuil salon ba ci nekk di amal oussage salon di defar lal rax ci dolli itam di ko oussé di defar bâche rax ci dolli itam di ko loué di defar ay ànd ak ay oussage auto ba ci bloflance ak waa tapisserie waa kër borom Sam ñii ñoo ma doy ci liggéey bu baax wér rax ci dolli itam garantie te seenub liggéey la ci ëpp nouveau modèle lay doon di maanaam modèle yu mujjee génn ci wàllu fauteuil salon ak ay xeetu oussage yu amul fenn ak waa tapisserie waa kër borom Sam ñi ngi nekk fii ci Touba marché Guédé jano ak hôpitalu Fall gérant bi di Serigne Mbacke Dieng ngeen mën ko jot ci 77 774 57 22. boo ndogoo ba noppi day baax nga digalee lu sedd tama jus suñu meññeefu réew mi lañ ko defaree indi na leen Dakar bisaab ak cocktail de fruits am na itam jus de buy dinjeer ak jus d'orange ñamal jus d'avocat bi tàqamtikul waxul gaaw ba 156 boulevard Général de Gaulle fii ci Centenaire Ndakaaru mbaa nga woote ci 77 507 92 54 tama jus ay jus yu neex set te sell vos jus naturels au meilleur goût. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk auditeur auditrice yu réseau DTL diffusion triangulaire de lumière Dakar Touba Louga Jant FM Thiéniere FM Lergui FM mbokk yi kon ngeen mën ñu am ci ñetti rajo yooyu Dakar 88.6 la fële ca Touba 95.2 Louga 94.6 waaye ngeen mën ñu am aussi tamit ci suñu plateforme digitale yi bu ngeen tàppee Jant bi TV di ngeen ñu am Instagram Facebook ak YouTube ñu am mbégte nag lool di leen présenté waat seen émission ndogul jàmbaar yi tey nag ñu am jàmbaare joo xamante ni jigéen la waaye ñëpp gis nañu liggéey bu am solo bi muy def du ma wax jigéen ju mën góor puisque jigéen dana toll foo xamante ni kenn dootu ko tëkkaleeg góor kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaar bu baax a baax ci koor gi di ñaan yàlla mu nangul ñu sunu koor. amiin. di ñaan yàlla mu defal ñu fatxu mubiinan. amiin amiin. di ñaan yàlla mu defal ñu
tawxiit. amiin mu defal ñu taysir ak ixsaan. amiin amiin di ko ñaanal itam seeni téléspectateur ak seeni auditeur ak auditrice. di leen dalal jàmm di kontaan ci toog ak yéen. jërëjëf madame le maire ñun tamit noonu la ñu amee mbégte toog ak yow. xam naa tey ñu ngi war a waxtaan les dérives de la société. jigéen bu penc baaxee moom la. bu penc bonee it daañ ko seet si. kon tey ñu war a waxtaan ci penc mi yi fi xew. yi nga xamante ni yu ci bari gis nañ ni. ñu bari rafetlootuñ ko. li ci gën a doy waar nag jigéen ji doon yaay. war a defaram penc. gis nañu tey bët bi ko nit ñi xoolee. gis nañu tamit ni nit ñi di jëflanteek moom. tey su ma la laajoon les dérives de la société yow tey nga war ñu jàngal lan mooy cause bi tey fii ñu ci toll ci wàllu yàqu-yàqu naka nga koy jàngatee madame le maire. waaw da nga laal ponk bu am solo. ndax al ummu madrasatu la ñu wax. wallaay ndeysaan. jigéen keroog ba nga xamante ne génn na ci madrasatu boobu. nekk école boobu. keroog la dérive indi. la dérive gane si. société nag yàgg na ak dérive yàgg na ak mbaax aussi. wax dëgg neex yàlla suñu société penc mi ñu nekk muy Sénégal. gis nañu ne mag ñu baax nekkoon nañ fi. di ay jigéen. mais aussi di ay góor. parce que bu ñu nee société góor ak jigéen ñoo ko seq. li ñuy faral di wax mag ak ndaw. mais dafa am arkaan yoo xam ne dañ koo teggi ci société maa ngi koy waxtaan ak mag mu baax. ma ne ko Kocc Barma dafa am lu mu daan jàngale. nit ñi bàyyi ko. ndax ñun suñu fierté mooy Kocc Barma mooy suñu philosophe. alors Kocc Barma la mu daan jàngale ñu bàyyi ko indi la keneen daan jàngale. loolu nag moom moo indi tey dérive yi am. ma koy waxtaan ak borom xam-xam boobu ma ne ko. man de li ma seetlu mooy ndabal kër. bañ koo gëjee teg ci ëtt. njaboot gi yëpp toog. baay ak ndey toog. ñuy xool doom yi naka lañ leen di yaree à travers bool boobu nga xam ne moom la ñëpp di bokk. muy symbole fraternité bi nga xam ne moo war a am déjà ci famille. keroog bañ ko pertee keroog la société commencé am dérive. wallaahi ndeysaan. dérive nag nit a koy def. parce que bu fekkente pénc. dafa nekk ay barab. maanaam ay kër la. ay infrastructure. ay yëfi dund. ak nit ki nga xam ne moom ci boppam moom moo war a symboliser. yàlla ci kaw suuf. wallaahi ndeysaan. war a nekk xalifatul laahi fil ard. wallaahi ndeysaan. bu fekkente ne moom nit kooku nga xam ne yooyu ëpp ko jëmm. muy infrastructure muy kër ëpp ko jëmm. ci taxawaay. nit tuuti ci biiram mais war koo mën a transformer ci ni yàlla bëggee. bu fekkee nit dafa fàtte valeur yooyu rek. dérive day ñëw. loolu nag moom moo indi ay dérive ci société bi. tout à fait nga def jàngat yu am solo muy ndab li ñu doon teg ci ëtt bi. ñëpp bokk ko. ñu cay xool ku mel ni Aysata naan ko sa doomu bàjjen diwkat. tëgg yi nga déggoon ci fajar moom lañ ko tëggaloon. wallaay xool ku ci mel ni Sidi Sène ni ko sa doomu bàjjen diwkat moo yóbbu bàjjenam Màkka. waaw loolu xale yi daan ko dégg. muy am jeexital yu mu daan def ci ñoom. ñuy am envie mel ni ñooñu. bëgg a def mbaax. tey nag ndabal kër googu ñu seetlu ni am na leneen lu ko weccee. muy télévision bi ci biir kër gi. ba pare ñu bàyyi koog liggéey bi yëpp. yaay won ko gannaaw dem. bàyyi won ko gannaaw dem. bàyyi koog njabootam. foofu tamit ban jàngat nga fay am. damay faral di wax ne télévision am na lu mu yàq. waaye li gën a yàq sax nag. mooy portable téléphone portable. yàq na lu bari. waaye balaa loolu yëpp di ñëw. mooy yaay ak baay mi bàyyi doom génn liggéey yi. dañu waroon utal cadre doom. cadre bu tax ne du tal télévision du tal portable. macha allah. ndax itam Sidi Hadj Malick radiyallahu taala anhu. biñ ko waxee ne ko naka la ñuy yaree xale mu ne dangay fexe ba du am jot. wallaahi ndeysaan. léegi xale yi dañoo bari jot. tout à fait. télévision dafa war a am sax
li ñuy wax censure parentale. tout à fait. man de sama kër doo gis télévision ci salle. macha allah. sama kër télévision yi ci néeg yi la ñuy ne. waaye télévision bu ne am na néeg bu ci ne am na luñ fu ñu réglé code buñ koy codé. code buñ ko def ba nga xam ne xale yi li ñu war a gis rek nga xam ne moom moo leen di war a jariñ la ñuy am. tout à fait. télévision bu jëkk fonction première am moo doon jàngale. ak yeete. mais bu ñu demee ba télévision léegi lépp loo xam ne contre valeur yu Occident war a indi. fa lañ koy jaarale. ñun ñi nga xam ne ñooy nit. waroon a uutu yàlla ci kaw suuf ñu nangu ko. ba suñuy doom di ko consommer. ñun am nañ ci part de responsabilité. tout à fait tout à fait. portable ñëw. ma gis sax nag léegi portable yi sax dafa am ay application application bu dem beneen ñëw. mais bi ci gën a doy waar fi mu nekk nii te duñu ko sentir muy TikTok. man de sama doom yi dama leen di tere TikTok. mënuloo neen ko tere nag ba mu jeex. parce que fañ koy kiiwee doo ko yëg. waaw mais bu doon sama sago daal duñ ci dugg. effectivement parce que lépp loo xam ne tey jii moo nar a yàq ci kaw suuf TikTok a nga koy indi. tout à fait. je ne vais pas jusqu'à dire que nag TikTok baaxul. mais fonction première portable comme télévision daal wàcc nañ ko. na nga cay def leneen looloo indi dérive yi. tout à fait muy lu am solo muy réseaux sociaux yi ni nga ko waxee. ak tamit nouvelle technologie. mu nekkoon loo xamante ni apport bi mu waroon a apporter société. moo doon jàppale ko taxawu ko. ba li ñu bëgg ci société ñu mën ko am. temps bi ñu doon perdre tamit ñu am ko mu gën a gaaw ci ñun. tey leneen la ñu jural. ñun ci beneen sens bi rek lañ koy utiliser. c'est ça ni ma koy waxee ni paaka mën na tour deret waaye mën na. jagal lu bare bari ci biir kër. waaye loolu lu am solo la madame le maire ñu seetlu ni tamit. ci dérive yooyu dañuy seetlu yéen ñi nekk jigéen. dañ leen ciy tudd lu bari nga jéggal ma. dana diis ci man lool ma wax la ko. mu dëgg la da ngay seetaanaat série yi. waaw wala téléfilm yi. wala télé réalité yi. nga gis ci yoo xamante ni démb jigéen sañu ko woon ci mpénc. mais ñame na ko def ci benn série buñ ko sélectionné wala ñu boole ko ca. loolu tamit noo koy jàngatee en tant que yaay te ñu gis organisation féminine yi ñoom bu ñu laalee jigéen ci beneen domaine. ñame na ñu génn wàcc ci tali bi. mais ñu ngi jël jigéen moomu di ko def yaramu neen. te gisoo kenn ci ñoom ku mën a génn wax ci loolu wala wax ji donte ñu ngi ciy wax amul jëmm. waaw li ma la wax sànq rek mooy ndabu digg kër gi. bi ko table à manger wuutoo moom moo indi dérive bi gën a rëy. parce que jigéen dafa am lu ñu ko daan doyee. waaw bu jigéen wàccee àndam ba nga xam ne tey jii la nga xam ne moo gënoon a sell ci moom mu ngi ci mbedd mi. dérive mënu ko gën a rëy. xam nga jigéen bu li ma wax rek ci commencement bi bu jigéen dellu woon ci fonction wu mooy fonction éducative bi ko yàlla santoon. ne ko yow mii yaay école. am na loo xam ne du ko sañ ci boppam waaye du ko sañ ci njaboot te bu boobaa du law. tout à fait. li tax mu law mooy penc mi léegi moom moo ñàkk a kersa ngeen baal ma ci terme bi. tout à fait. waaye comme émission buy jàngale la. dañuy jaar ci yenn termes yi. tout à fait. kersa moo amatul. dafa am valeur yoo xam ne. moo daan am ci kër yi. moom moo xam nga ñun ci suñu jamono. pantalon boo ko daan sol pour bëgg jàngi. da ngay jël sër teg ko ci. génn ba ca buntu kër ga teg sër ba pour mën koo jàngee parce que loolu la sa jamono laajoon mais ñi la yar nanguwuñu woon loolu parce que dafa am lu ñu xamoon ci seen responsabilité. waa léegi ñun ñi nga xam ne ñun tey jigéenu tey yii. sama maas gi ak ñeneen ñooy jëndal suñu doom ay short. tout à fait. pantalon laa waxoon de xam nga pantalon yegg na ba ci suuf. mën na bañ a yiwa di sax nag. mais pantalon boo ko daan sol da nga cay teg sër parce que ki la yar dala naan pantalon baaxul. tout à fait. perception boobu la ci am. mais yow léegi jamono di dox ba yow mi nga xam ne loolu lañ la yare woon ngay jëndal sa doom short ça veut dire que am na contre valeur bu dugg ci diggante bi. allahu akbar. contre valeur boobu moo yàq àdduna. tout à fait. te yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo fi gën mais moo ëppoon ñëpp kersa. wallaahi ndeysaan. te doon na wax ni tamit kersa. ak ngëm yàlla dañuy parallèle. benn boo ci teggi rek
ba ca des dem na yoonam kon munoo taxaw ni dama gëm yàlla te kersa newul ci yow munoo am kersa it ñu bëgg laa génne ci ñu gëm yàlla muy lu am solo madame le maire léegi kon xam nañu cause yi mooy am na benn genre démission suñ ko ñamee wax ci ñenn ñi ak contre valeur yu ñu gane si ak tamit lañ doon jox yitte yar tey kenn joxatu ko yitte tey ñu ci bari ci ñun tàmbalee ko ci man élevage lañ gën a sawar que éducation waaw mu nekk loo xamante ni lu doy waar la tey nag am na ay conséquences yu mu jur ci une société mais nag am na sax beneen boo xam ne bokk na ci im andi dérive yi te ñun politiciens yi am nañ ci wàll mooy bu ñu seetloo y a une paupérisation de la population pauvreté bi tout à fait pauvreté bi dafa indi lu bari macha allah mës naa toog ak benn sociologue mu ne ma madame yow de am nga liggéey bu mag ma ne ko mu ne ma damay dox ci sama wàllu liggéey damay dox guddi lu bari di rencontrer ay nit yu bari mais Médina dama ci tiit ma ne ko ndax lan mu ne ma parce que Médina léegi xale yu jigéen yi ñàkk a reer jaral na leen ñu dem nekk ba guddi ndax benn sandwich benn coca. allahu akbar. ma ne ko du ñëpp. Médina nit ñu baax ñoo fi dëkk. Médina nit ñu sell ñoo fi dëkk. da ngay comprendre ne am na famille yoo xam ne degré de paupérisation bi toll na foo xam ne kenn amatulal sa njaboot reer. am na famille yoo xam ne sax tey dañuy cotiser pour toggañ. tout à fait. donc paupérisation boobu am na ci tamit. part de responsabilité bu bari ci dérive. macha allah foofu dama cay ànd ak yow dama koy wax lu bari rajo mais ñu bari dañuy dàq loolu. waaw mais nit ki am na ay manquement yooyu am. am na ay yeneen manquement yu mu lay indil. dëgg la tey ñàkk ngor. ñàkk kersa ñàkk jom. mën na tax bu ñàkk ganesee yu baree bari dootoo ko mënati tenir compte. wallaahi waaw loolu lu am solo la muy. côté ñàkk gi tamit lu jar a bàyyi xel la. te yéen les politiques ngeen am ci. wàllu bu am solo. war a xool société bi ni ñoo dundee. loolu am na solo tey nag. ci loolu moo may yóbbu ci conséquences yi nga xamante ni tey. dérive yi def na ko ci société bi. ay conséquences yu bëree bëri yoo xamante ni tey ba ci yéen ñi nga xamante ni ñun yéen la ñuy gis. ci kanam ngeen ne ci élite bi. war ñu woo ci yenn yi. nga jéggal ma comme yow laa jàkkaarloo rek. moo tax may wax ak yéen da ngay gis les politiques ku ci wax tey dara. suba mu mel ni du woon moom. te fekk ci élite bi la bokk wala sax muy jiite. wala mu araamaloon dara démb. ba muy opposé. tey bu ñëwee au pouvoir. mu daganal lu ni mel tey ñuy seetlu ni tamit. kaddu gi na mu daan jekkee rafete ci wax ji tey lu waay sañ wax te ki gën a wax ju ñaaw ba moytul moom mooy ëpp promotion par rapport ak ki gën a yiw tey tey ni ñu seetloo conséquences yi mu def tey ci yooyu dérive bi noo ñu koy jàngatale waaw conséquence ba kay tudd nga ko parce que boo amee contre valeur ci ngay sañ a def yenn yi te li nga wax dëgg bu wér la gis nga politicien ak politique du benn. effectivement. damay faral di wax sax toujours ñu ngi wax naan dañu war a def la politique autrement. man de sama parti dañu ne. il faut faire la politique d'une meilleure manière. parce que autrement mën na la jural nga dem ci côté bu pire. tout à fait. mais boo defee une politique d'une meilleure manière dina am loo jomb dina am loo rus. effectivement dina am loo. bañ te gis nga ñetti kàddu yooyu nit bu amul lu muy jomb lu ko neex def nit bu amul lu muy rus mën naa wax tey bu subaa mu dellu ci mu dëggalaat la mu waxoon tout à fait moo tax heureusement VAR am léegi nit tamit boo bañee lu baax lu ne mën nga cee dugg tout à fait loolu yëpp ay conséquences yu ñàkk éducation la xam nga bu jëkk li yàlla tere woon te toujours dama koy faral di wax sax yàlla lu mu tere doomu aadama rek c'est parce que am na lu koy lor li yàlla tere woon benn yi nga daan gis ci sunu société africaine yi waxuma yeneen société benn yi nga daan gis ñu di ko def buñ ko daan def nit ñi dañuy yéemu léegi nekkatul ay bennet dem nañ ba banaliser ko ba tout à fait dafa nekk loo xam ne boo ko defee sax ñu ne c'est normal daf ci am droit tout à fait ma jël par exemple sàngara nit bu daan naan sàngara daf ko daan nëbb tout à fait
léegi xale yu tuuti ngay gis ñu dugg ci Auchan yi. di jënd sàngara nëbbuñu ko kenn. moi je suis choquée. tout à fait à chaque fois bu ma gisee doomu jullit bu jënd sàngara ci Auchan. mais dafa am. parce que dañ ko banaliser dans nos sociétés. conséquence bi ci gën a doy waar que gën a fragile la laal. mu jigéen. léegi jigéen dama doon bañatu ko. dem na ba jigéen lépp luy contre valeur mooy li nga xam ne moo koy defal promotion comme ni nga waxee. boo solul loo xam ne da ngay solu sa yaram ne fungu ci biti. ñu ne sexy woo. te boo sexiwul bokkoo. moo tax xale yi ci sexy dina leen jaral lu ne. tout à fait. dina leen jaral pour ñu sexy ñu am portable dernier cri. nañ koy amee. dana leen pour am yére dernier cri dana leen jaral nañ koy amee. même bu jaaduwul ñu am ko. te jigéen dafa sacré. man xëy naa di tukki. war a dem aéroport. jaar côté Almadies waa Almadies ñu baal ma ko parce que nag fa la danse yi ñuy gën a bare. tout à fait. boîte de nuit fa la gën a bare. ma gis ay xale yu jigéen yu màndi. allahu akbar. ay xale yu jigéen yu màndi. ma koy waxtaan ak chauffeur bi ma ne ko waaw man day Zal sama chauffeur Zal la tuddoon. ma ne ko Zal man de dama jaaxle léegi. Sénégal ngay gis xale bu jigéen bu màndi taxaw ci booru kii kenn du choqué daal. du def kenn problème. mu ne ma sa ginnaaw kër mu ne ma fa nga dëkk ca sa ginnaaw kër mu ngi fa am xëy na da nga koo xam. cela veut dire que conséquences yi grave na. grave na trop. grave na. léegi nag ñooñu nga xam ne ñoo am conséquences yooyu moo dal ci seen kaw. ñooñu war a amaat njaboot yaraat leen ci contre valeur yooyu. même contre valeur. li mën na indi musiba yoo xam ne kenn mënu ko wax. te yooyu mooy yi biti wi. yi biiree nag kenn sañu koo tudd ci télé wala rajo. wallaay ndeysaan. ñun politiciens yi nga xam ne dañuy dox di dem fu ne ñu koy xam ku ne ñu jonjante ak yow ñu ngi gis contre valeur yoo xam ne dañ njëkkee ci ñun. dañ njëkkee ci ñun. tey ngay gis nit nga gis ko ci télévision la muy wax neex discours ba jaar yoon. ba nga fan ko nga ne kii de nit ku baax la. mais nga jonjonteeg moom tuuti rek nga xeeb ko. nga xeeb ko wallaay xam nga lu tax parce que à la base dañoo bàyyi l'éducation religieuse. moo xam nag bu chrétien la. moo xam bu l'islam la. l'éducation religieuse. lañ fa teg. moi j'ai été à l'école française. alhamdulilahi rabbil alamin fa ma war a jaar. ci jàng yëpp jaar naa fa dem naa université dem naa ENA def naa li ma war a def yëpp. j'ai été dans l'administration. mais kama jàngal laa koy sante. man jigéen moo ma jàngal alxuraan. allahu akbar. man sama yaay sama référence la. ndeysaan. parce que dafa am fu loo xam ne daf ko gëmoon. ndax ci cosaanam. ca fa mu cosaanoo. ak lañ ko jàngal. mais waxuma au-delà de ma mère biologique. dama am keneen ko xam ne mooy sama jigéen boo xam ne tey génn na àdduna mais ragal naa def ci politique loo xam ne ay doomam sax di ko yëg. wallaay ndeysaan. moo tax cëslaay moo am solo. wallaay ndeysaan. éducation socle la. ci vie wu nit. wallaay éducation boobu buñ ko ratee. socle bi day dengi. moo tax nit lu ñëw këf ko yomb da koy yomb. donc la jëkk mooy ña nga xam ne ñooy les hommes phares. nga ñuy gis. bu fekkee dañu dérive yooyu dafa am conséquence ci ñoom. xale yi du mat a wax. tout à fait. macha muy lu allah am solo conséquences yooyu nag les hommes phares nañ ko tuddee. bu feeñee ci ñoom xale yi du mat a wax. te discours yi. rafet yi am na solo. mais li ko ëpp solo mooy discours yi niroog suñu jëf. waaw te loolu la société soxla. la société ba di wax. niroog seen i jëkkoo dans le bon sens nag. waxuñu ci beneen sens bi. kon lii moom mooy dugal ma indi la ci nu ñuy def pour solutionner lu ni mel ku mel ni yow. yaa ngi aspiré wu. doon jël Médina. yàlla mën na la ko jox. tey wala ëllëg doontele jege nga mbir mi. waaye itam mën nga xëy. ñu ne kat ministre bi. mën nga xëyaat tamit ñu ne. présidente. yooyu yëpp mu ngi suñu kanam. te yéen ñooñu. yéen a war a xool. li nga xamante ni mooy jafe-jafey askan wi. ngeen taxaw ci. la grande solution mooy la restauration des valeurs. man ci sama programme bi may def sama campagne. dama waxoon ne damay miser sur l'humain. parce que
que Médina laa doon laaj commune la. commune budget bariwul. Tout à fait. pour nga changer yenn yeeg yooyu. budget bi bariwul. mais miser sur l'humain déjà mooy nga fexe yow mi nekk ci boppu institution bi. yow ci sa bopp. nga am benn comportement c'est-à-dire nga am benn taxawaay comportemental boo xam ne. kenn du la gis di la dut baaraam. wallaay ndeysaan. déjà. parce wallaay que nag ndeysaan. wax dëgg neex yàlla yow yaa jiite. boo jiitee boo melul nen na. ña nga jiite bu doo am noo leen di wax. bi ci des. moom mooy. man ci sama programme. dama miser woon ci éducation lu bari. wallaay ndeysaan. éducation nag tant au niveau des daara. au niveau des écoles coraniques. au niveau des institutions religieuses. Macha Allah. chrétiennes. qu'au niveau des maisons ci boppam. ak itam écoles yi nga xam ne day jàngale. liy taxam xam-xamu tubaab xam-xamu jamono. tout à fait. xam nga ñaar. boo ko solutionné ci àdduna. ba ci ñett. régler nga problème mu àdduna. mooy yan. bi njëkk mooy boo fexee ba éducation. jëkk ci nit ñi. nit ñi am lu ñuy jomb am lu ñuy bañ. wallaay ndeysaan. am lu ñuy aspirer ci mbaax. am na lu bari loo xam ne boo ko defee. dimbali nga société. wallaay wallaay. bu ñaareel ba. boo fexee ba nit ñi. ku feebar faju wàññi pauvreté bi ba nga xam ne. yow doo boot sa doom. hôpital nga taxaw fa. ne leen benn ñaar téeméer laa am ñu ne la du ñu la faj. parce que ñaar téeméer fajul nit. wallaay ndeysaan. boo dimbalee nit ki ci loolu. ci santé. am na pilier bu mag boo dimbalee société. wallaay man ma génne woon des cartes vitales. man ci sama programme. tegoon naa des cartes vitales. xam naa dinañu gën a mën a am. temps pour waxtaan ci partager way. bi ci des. moo boo fexee. ba kër yi am lu ñu dunde kër yi am lu ñu dunde loolu mooy vocation mairie sociale bi sociale bi. voilà donc boo fexee ba les ménages nga fexe leen ba soulager leen. ba dootuñu xalaat dépense di leen bëgg a rey. boobu dimbali nga société. moo taxoon man sama programme ma ne dama miser sur l'humain. waxuma woon nag ne du ma tabax. parce que ku ñu jox mairie ne la war ngaa fexe ba cadre de vie bi baax di nga ko jéem. tout à fait. mais man sama priorité c'était de miser sur l'humain. macha allah dimbali leen ba ci ñetti kan yooyu est-ce que kenn yooyu nga xam ne moo yore société. nit ñi ñu soulager leen bu ko defee yenn dérives yi dootuñ ko dund. macha allah c'est très important madame le maire mu mel ne loolu yëpp nag waroon nga ko yaatal gars yi xamoon ko ci programme bi. def ci ay ateliers yu bëree bëri kon loolu dinañ ci ñëw. mais comme ku jàkkaarloog yow nga nekk ci politique bi. ñuy wax wàllu parrainage ñu gis coow lu bëri li ci jóg. ci tënk rek comme waxtu waa ngi xëcc jëm ci jeex. yow parrainage bi ban jàngat nga ci am ñenn ñi ne nañ ay galgal la ñenn ñi ne nañ nag pour bëgg rek mu baax filtre la yow noo ko jàngatee. waaye parrainage bi day man kenn mënu ko génne ci sama xel mii ne galgal politique la. waaw galgal politique la waaye nag ñun suñu société olof dañuy wax ne. njugub ba mu tëddee ne damay tuur ndox jëmale ko ca yàlla. moo ca jëkk sangu am déet. wallaay ndeysaan moo ca tooy. waaw parce que nag ku nekk ku am lecture politique rek xam ne. parrainage état du ko teg tant que jaaxlewul. état bu jaaxle moo tax mu teg parrainage. waaye dinañ ci génn de. parce que état nag. mënul a tere opposition ak. man nag maa ngi sant yàlla parce que je me dis que dans la Médina. man Yewwi Askan pas man Awa Diène mais man Yewwi Askan. man maa fi di opposition fi mu ne. waaye nag nañ dem ba ci kanam li ci kanam raw li bët. dinañ dem tuuti dinañ gis ne parrainage mënul nekk sunu frein. ndax ñun taal bu yàlla taal lañu. wallaay ndeysaan kon daal jàpp nga ne parrainage bi moom peine perdue la. peine perdue la. jërëjëf madame le maire. ma lay gërëm su fekkee am na looy tàggatoo balaa may gërëm samay partenaire lan ngay tàggatoo. waaw di leen gërëm di leen sant bu baax a baax ndax jot amul te yéen it seen liggéey dafa metti ngeen déplacé ñëw def émission bi neex na ma lool. ma leen di gërëm di leen sant di ñaan. seen groupe de presse. dem ba génn frontière u Sénégal. amiin yàlla mën na ko lu tuuti la ci moom yàlla na leen ko yàlla defal.
di gërëm population Médina di leen sant bu baax ndax itam wax naa ko ci groupe de presse yu bari dama di jigéen ñu bari ne woon jigéen ñu jiital ko ci appareil bu toll ni Yewwi Askan seetlu leen ko buñ demee ca pandaw ba dina bari ay zéro ma génn ak 5000 voix waaw wér na sant yàlla wér na waaw dem balotage sax ak ñenn ñi waaw def leen marquage à la culotte nag ba ñu tiit wallaay te am na nu mu doon demee sax wax dëgg neex yàlla ñu toog tout à fait waaye nag politique dafa am ay réalité mais ni ma yàgg di wax rek Médina ñu baax ñoo fi dëkk wallaay ndeysaan et je le dis et je le redis Médina ñi nga xam ne ay doomu Médina yi fi soso xam liy jariñ Médina xam lan moo baax ci Médina bëggal Médina lu baax ñoo voté Yewwi Askan Wi wallaay ndeysaan kooku je le dis haut et fort maa ngi leen ciy gërëm di leen sant jërëjëf di ñaan nag yàlla muccal ñu amiin yaa ilaahi yàlla dundal ñu amiin amiin yaa yàlla wéral ñu te wéral leen ñu amiin parce que loolu rek moom mooy société wallaay ndeysaan maa ngi koy ñaan bu baax di ko ñaanal askanu Sénégal yëpp di ñaan daal Sénégal yàlla na jëm kanam te dindil ñu fi li fi ne jërëjëf changement am alhamdulilah jërëjëf ñu ngi ñaan bés bu may ñëw di la interviewé waat ci ministère ba waaw ngay joxe ay directives alhamdulilah amiin yàlla dana ko def incha allah amiin incha allah waaw ñu ngi lay gërëm di la sant amoon mbégte ànd ak yow ànd ceeg tamit réseau DTL muy ndogul jàmbaar ñu ngi leen di gërëm di leen sant mbokk yi ba beneen numéro ndogul jàmbaar yi incha allah. SS di jaay bépp marque ak modèlu téléphone boo soxla sunu cosmétique waa kër Serigne Modou Moustapha ak seen café Touba xewal ak tapisserie yi waa kër Borom Sam ak Tamaji ñoo leen doon may seen émission ndogul jàmbaar yi.